genre mu nekk li gën a fas yéene kaay tey taxaw seetlu bi la gis nañ démb leader yi Yewwi Askan Wi gis nañ ñu may ñu leen fi ñàkk seen nag précisément Ousmane Sonko moom xaw ma moo sonal policier yi policier yi ko gën a sonal dañuy dem mujj da ngay jàpp ni policier yi nii amatuñu benn fulla amatuñu benn crédibilité parce que yow nga xëy sakk benn mbedd jàmboor ndax lan kii opposition la waaw ñu ngi lay jox ay ordre si kaw di ko xañ ay droit am di ko xañ ay yoonam da ngay dem ba mujj yow doo xam ban Sénégal lañ nekk quoi dañuy bàyyi nit ñi li ñu war a def ñu def ko li ñu war a def nag bu ñu ko defee ñu dogal dal seen kaw waaw tey Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang tey la tamit waaw gis nga comme d'habitude rek dañ demaat ñu renvoyé waat ko nangam parce que tamit xëy na loolu moo leen ci neex quoi ñii côté bi moo leen ci neex côté bee ñu ut luñ taxalee waa ji nangam mais góobu ni coow li dina mujj fenn tamit Sonko am na droit wóoluwul ku lay gisee boo ko wóoluwul am nga droit wax ko parce que tamit kii atte bu mu tëddee njaaxaanaay moom par parloo di am day xool ko neex rek ki nga xam ni moom moo ko neex rek mu la koy jox dëgg ji yeneen gi nag mu teg ko daan te instant bi ñoom ñëpp loolu la ñuy kaas loolu la ñuy xeex ñi nga xam ne ñoo bokk si Benno Bokk Yaakaar ñu fexe ba faagaagal Ousmane Sonko rek mais lépp rek Macky Sall rek mu ngi gis réew maa ngi yëngu waxu ci defu ci effort di gën a ruux di gën a kii ci suuf mu nekk seen taxaw seetlu day ñaan jàmm wasalaatu wasalaam ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah